بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. مرشي الشيخ عبد الحكيم ابن الشيخ محمد البشير رضي الله تعالى عنهما. بسم الإله العظيم مجيما وي عبد الحكيم ابن البشير ابن الخديم ويتل نغسوف عبد الحكيم. بسم الإله العظيم مجيما وي عبد الحكيم ابن البشير ابن الخديم ويتل نغسوف عبد الحكيم. من ñaaka muñ ba xol bi fees saa xel mi dem ba cër yi woos saa naw gi dok ma def ku tiis ngir jooy fi Cheikh Abdul Hakim. ndax nanu moom ba dem banu demam gi mel na ni kënu soo fi desoon dinu tinu moo nuy gënal Abdul Hakim. waaye ndegam bépp bakkan muy nit ku baax ak nit ku gën mbaa sax mu def waaju sàggan faw ñu fekki bay Hakim. moo tax li war mooy jéema muñ defal sunuy xolit te duñ dañ mukk ci ñaanaka muñ moo doon misaalum bay Hakim. jàmbar la woon ku maandu woon jaamoo ko jàng tab la woon te yërmandeem lu siiw la woon nees koy ameetu moom Hakim. xameewu loon kuy taalibeem moo tax ba ñépp daa ko yem tey topp it ay njàngaleem sakem amul Abdul Hakim. mbokkam ya ñoom ñépp ko naw ñépp ko gëm ndax fa mu aw moo tax ku roy ci moom di raw ngir la nga roy ci bay Hakim. ku set la woon silwiise lool te am xorom te yanju lool rafet ci gis te neex a xool tey sàmmanday maam ji Xadim. sikkim ba fatt lool te las te cër ya set jëhem baras ñuulaay ba mel ni bay ba bas ku fees te jub te dif Hakim. réyam ja neex ba mel ni luy gaf ci marax kii mata roy laa biir na moom kii ëpp mooy fu ñuy jëlee ti bay Hakim. ak taalu beem ñépp ko xam-xam ba yit kenn du ko xam kii kenn du xam dëggi dëggam kéemaan nga yow Abdul Hakim. ajjuma moom la xëy ni mes di aw baraxlu maa ko fas buur yàlla jël na googa nas kuy xettalee ti tey Hakim. yow ful ko kenn ëpp la tiis diiwaan bi kenn ëpp la tiis yow alxuraan yaa gën a diis ngir am nga cër ci bay Hakim. nasrul ilahi wet nga yow Tuuba murid daldi ko raw njaay itam dal ni selaw maam jaara jooy Abdul Hakim. daarul minan ñépp ko jooy njaareem dëkkee xalaat ba yooy tiib ak feneen ñépp ni wooy sa dem gi diis na bay Hakim. keroog ba Seex Saaliw demee ba ñépp rët kenn du xàmmee sa dem gi noonu la demee wéetal nga fi Abdul Hakim. raggi xol ak raggi yaram ku leen di saafaraati xam di tarbiyaaka duy xikam ay taalibeem ni bay Hakim. àdduna yow man maa la war ngir ku la jàpp yit nga war xamal ni man dootoo ma war ngir ni ma def ci bay Hakim. nan sant yàlla mi Hakim may nu xolub muñ may nu gëm taas nu ci barkeem lil Xadim aaral njaboot gi bay Hakim. yàggal fi waa kër bay Hakim basiira kay Cheikhul Xadim góor ak jigéen kenn bañ a giim may leen jikkoy Abdul Hakim. amin bi jaayi cheikhina wa xutbuna wa xawsuna kanuy tinul fa rabbuna tey ram waa ahlul Hakim. amin bi jaayi cheikhina wa xutbuna wa xawsuna kanuy tinul fa rabbuna tey ram waa ahlul Hakim. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. ربي بما يفرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.